foor ñu war koo bàyyi xel mooy làmmiñ ak li ci diggante ñaari tànk yi tey nag ñuy daytalu ci làmmiñ rek taxaw ci bu ñu seetloo am na ay critères yoo xam ne bëri na lu muy yàq tey bépp élément booy utiliser muy télé muy réseaux sociaux muy ba mu jeex ña fa toog la ñuy def mooy wax la ñuy wax mën naa taal am réew mën naa defar am réew la ñuy wax mën naa yàq ab diggante mën naa defar ab diggante la ñuy wax mën naa yiwal nit mën naa ayibal nit loolu yëpp mi ngi tukkee ci li ci diggante ñaari tuñ yi ñu xeeb ko lool te lu tas ci àdduna moo ko tas maa ngi junj sànq rek ne bëri waa na ku yëkkati ku yàlla yëkkatee na la ci wax wala ci jëf waaye bëri na ku daanu yàlla mi ngi la daanee ci wax wala ci jëf yàlla nañu yàlla yëkkatee ci wax ak ci jëf bu ñu dul daanu ba ilaa yawmi diin bu ñu seetloo dafa am ay critères yoo xam ne làmmiñ bu ci muccee rek mën na yaakaar aljanna boromam itam mën na yaakaar bu baax yërmande yàlla am na lu ñuy tuddee albaatil mooy wax joo xam ne wax ju amul benn maanaa la wax ju safaanu la wax joo xam ne fu mu jibee rek day yàq mais du defar am beneen ci làmmiñ bu muy jëfandikoo muy alxiiba xiiba mooy jëw bu ñu seetloo phénomène la boo xam ne léegi yaakaar naa kenn defatu ko muy dara te fu mu nekk nii moo gën a bëri ci kaw suuf jëw mooy signaler ci sa làmmiñ jëm ci nit loo xam ne yaa ngi ko koy xoolal muy sikk di ko ko tuddal te bu toogee doo ko ko wax mukk ci kanamam yaa ngi koy jëw même bu dee ne ki ngay jëw la nga koy jëwee sax wér na waaye feeg mënoo am responsabilité wu mën ko ko wax mu dégg ko bul ko wax ci gannaawam boo ko defee rek jëw moo gën a dangereux li ñuy tuddee benn kàddu boo xam ne ci Afrique min nañ ko di wax dégg nga muy nit ku ñuy tooñ liñ naan nit ku ñuy tooñ jëw moo ko gën a fort xam nga léeg-léeg nga dégg ci jamono nit day sibiru feebar sonn nga dégg ñu naan nangam a ko jàpp nangam boobu ñu naan moo ko jàpp jëw moo gën a fort nangam boobu lu tax yàlla moo ñu ko wax ci alquran ay yuhibbu ahadukum an yakula lahma aqihi mayitan fa karihtum nga fekk néew boo xam ne dañ ko tàgge néew buñ tàgge nga fekk ko mu tëdd nga jël paaka dagg ci yàppam sex sàqam yi wan na mu jàll yàlla nee na jëw noonu la mel ay yuhibbu ahadukum an yakula lahma axihi mayitan yàlla mu ne non loolu sib leen ko bañ leen dàq leen ko bu leen ko jëf ñaari ponk boobu ci làmmiñ lii waral làmmiñ di yàqale mooy jëw ci la bokk ñetteel bi mooy an namimatu mooy li ñuy tuddee rambaaj ci olof yonent bi nee na laa yadxulul jannata an nammaam nee na aljana jee képp kuy rambaajkat amu fa cër rambaaj mooy maa ngi fekk Demba ngi toog Omar a ngi toog ci seen jàmm ci seen bëggante ci seen yiwu am naa chaîne ci loolu li ma bëgg mooy Omar ak Demba mi fii balaa ñetti fan yàlla naa leen gis rek ñuy dóorante kurpañ ku ma ci toogal mu wax ma ci moromam safar léegi loolu yéene la yegg seegul ci jëf ji waaye éena léegi yéene boobu ma am nuñ koy tuddee moom la ñuy tuddee alxasad muy alxaasib koo xam ne dafa iñaan bu iñaanee rek lépp lu mu nas ci lu safaanu rek da koy xet yéene boobu moo koy may mu àgg ci nag pratique su ñëwee ci Demba gis naa la yaa ngi toog ak Omar mais na nga def attention de gis nga Omar ñetti fan ci ginnaaw wax na sa gannaaw wax joo xam ne boo ko yëgoon doo den ak moom doo toog ak moom da nga ko moytu nga ne ko jooju jan wax la mu ne non defal li ma la wax rek parce que li muy wax du dëgg mu ñëw ci Omar mais Omar yow gis naa la yaa Demba yéen a ngi toog di waxtaan mais xanaa Demba xooloo ko bu baax ah lu ma koy xool xanaa gisoo Demba li mu lay waxal wala déggoo ko kon ah man de yëguma ko waaw baax na gis nga étincelle boobu mu sànni ba dem day des ci ñaari bopp yi
ku nekk di xalaat ni kii ak fi ma ko teg ndeke nii lay def ak man ndeke fii la jëm ak man bët boobu commencé di feeñ Demba di ko xoolee Omar di ko xoolee Demba kooku xam nga kan la képp ku taxawee ak namaama dafa doon ambassadeur ci seytaan ndax iblis mooy def loolu seytaan ak njabootam ñoom jamais ñu reconnaître ñu ànd ci mbokk la ànd ci xaritoo la ànd ci bëggante te yàlla tax lépp loo xam ne soo bëggee dégg jëfi seytaane rek mooy lépp lu yàlla ne lii la lay taxaw naan la noo defee ko nii contraire bi koo koy seytaan moo xam ci xel mi la moo xam nit ku ñëw di la ko wax la moo xam dañuy julli war a dem voyager waaye non nañ dem ba tolloog station ba rek mais kan moo la wax ne bi ngay déparé Zac Mbao di nga yegg station kan moo la wax ne di nga yegg Mbuur kan moo la wax di nga yegg Tiwaawal tee ngaa def li teew bàyyee yàlla li des du noonu donc loolu mooy li alquran di ñu wax ci suratul naas yi alladi yuwaswisu fi suduri nnaasi min aljinnati wannaas yàlla boole ñu ci musal yonent nee na laa yadxulul jannata annamaam rambaajkat du dugg aljana mukk yonent bi def na rañaanam bi muy rañaan jugee Makka ci ci masjidul haram ànd ak alburaax ak jibril bi ñu ñëwee ba baytul maqdis jugee fa jëm ci mi'raaj bi biñ agsee ci asamaan si yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na gis naa koo xam ne mi ngi féey ci biir géeju deret lay féey ci géeju deret mu ne bu féeyee ba ñëw ci tefes gi am na ku toog ci tefes gi dafay jël xeer sex ko ci gémmiñ gi buux ko ba gémmiñ gi fees mu puus ko mu delluwaat bu féeyee dem ba ca biir mu dellu si bu dellu si waatee gémmiñ gi day wéet mu jëlati xeer yi solaat ko ci gémmiñ gi mu dellooti nee na bi mu laajee kii kan la dañ ko wax ne ko kii mooy annamaam mbugalam moo nekk maanaam rambaaj la mbugalam moo nekk yal nañu yàlla musal ci loolu ba tey li koy waral làmmiñ la mooy sàmm làmmiñ li ñuy waxtaanee tey beneen bi mooy as soxriya ci arab mooy reetaan moo tax olof jar nay baxeel ci léebam xam nga suñ nee ree bokkul ak reetaan boo nee ree kooku baax na waaye reetaan mooy musiba arab léeg-léeg nga toog ba yàgg di ko reetaan moom arab daf lay wax ne la atasxar minni ndax danga may reetaan bu la ko waxee rek mooy amatul lu ko nekk parce que reetaan sabotage reetaan dafa ànd ak kañaan dafa am nit ki lu mu am wala nu mu mel mu dem ba di ko ñàkk nga di ko ci ree moom la olof di wax kokkali reetaan bu ànd ak kokkali ko mel na kuy souhaité safaan bi nga xam ne moo ko dal as suxriya ree nag mooy dara xew na rek yóbbu na ma ci ma war a ree ma ree dégg nga bokkut ak reetaan it bokkut ak xàqataay li tax ñu koy tere seytaane daf koy utiliser pouvoir la ci moom moo tax ñu ne la sax booy bëgg a xàqataay ngebul waaye booy ëbbali ñi naan bébbali boo ciy def ci ñaar yooyu itam ñu ne la del teg sa loxo ci sa gémmiñ loolu yonentu bee ko digle sax sallallahu alayhi wa sallam yonentu bi nee na sooy bébbali ci ñi koy wax bébbali sooy ëbbali ci ñi koy wax ëbbali mooy nga ŋàng sa gémmiñ gi bul ko bàyyi noonu jëlal sa loxo teg ko ci gémmiñ gi ba nga pare lu tax yonentu mu ne parce que seytaane dalay reetaan waxtu bi ngay bébbali te loolu mën naa sabab dara am na ku mu sadal koo xam ne def na ko bay ree ba bay ëbbali bi mu ŋaaŋee fa la gémmi nga taxaw waaye yàlla def na lu ne rek am na lu ko mën a fànq alhamdulillah yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne pour ñu mucc ci yi nga xam ne nag ñooy conséquence u làmmiñ kon ñeent lañ lim yoo xam ne ñooy conséquences yi gën a dangereux nga xam ne làmmiñ dana koy causé ci nit ba yàqal ko aljanna yonent nee na ñaari yii sàmm leen ko su ngeen bëggee aljanna ñaar yi nga xam ne yàlla daf ko muur suturaal leen suy wax na suturaal wax bi moo tax ci làmmiñ yonent bi ne al kalimatu tayyibatu sadaqatu wax ju neex sarax la booy wax seetal ba li ngay wax na doon dëgg ak lu mu doon dëgg-dëgg bu mu doon loo xam ne dafay vulgaire mais na doon
lu tàllalu ci yiw rafet ci kàddu ba sax ñu foog ne da ngaa ragal te ragalu ndax kàddu bu neex loolu lay définir. yonent bi nee na ñaar yooyu ñuy sàmm pour mën a am aljana mooy làmmiñ ak pëy. olof bu xóot bi nag moo naan pëy waaye daal soo ko bëggee leeral neen rek li ci diggante ñaari tànki nit sàmm ko ba bu mu dem fu ko lewut bu mënee mucc ci loolu làmmiñ bi mën a bañ a wax luy yàq alhamdulillah. ki ñuy wax Cheikhaan yi kenn la ci saxaaba yi dafa jëlee ci abi Moussa mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la laaj ne ko yaa rasulallah kan ci jullit ñi mooy ki gën jullit ñi kan moo ci gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu na ko man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi ki gën ci jullit ñi mooy ki nga xam ne jullit ñi ñëpp buñ nattee seen bopp duñ gis ne moom làmmiñam bi yëkkati na lu ñaaw jëm ci ñoom kooku mooy ki gën ci jullit mboolem jullit ñi buñ toogee rek buñ xoolee ci sa làmmiñ jëm ci ñoom duñ mus a yëg ne mus nga leen a waxal lu ñaaw lor nga leen ci sa làmmiñ. waa mbokk yi defe naa buñ xoolee ci yii jamono ñu toll ak technologie fi mu toll ak nit ñi tey yomb guñ yomb mën a fësal lu ñaaw ci kàddu tànn lu mel ne tey lu tuuti lii taxaw ci sa kanam mën laa yóbbu fu ne ci àdduna loo xas a wax dootuñ ko mën a effacer natt ko jaadu. am na ku daan wax ne mu ne man su ma naree wax damay mesurer sumay kàddu te ndax kàddu bu génnee bal la bu jigee ci fetal su xasee ba dem rek réparé ko moom mënatul ne ndax ñu ngi toog di utiliser suñu xel yi ci communication yi ñuy utiliser wala yu ñuy def ak matières yi nga xam ne moom la ñuy communiquer rawatina nag bu ñu amee lu ñu naqat léegi gis nañ ne liñ daan nëbbu ci biir mu ngi ne fàng ci biti sutura amul loolu nag la ñu yonent bi di moytandikul ngir ñu bañ cee tàbbi moo tax lim suturaal yàlla suturaal ko ci ñun te mooy làmmiñ ku nekk na seet fi làmmiñ ne làmmiñ fa mu nekk bakkan fi mu nekk ko gën a feeñ làmmiñ fi mu ne nopp miy dégg fa mu nekk ko gën a feeñ làmmiñ fi mu ne bët bi xool fa mu nekk ko gën a feeñ te làmmiñ yàlla muuree na ko tuñ muuree na ko bëñ ngir sàmm ko. kon mbokk yi loolu mooy liñ doon fàttalante rek ñu teg foofu suñu baaraam ndax imaam yegsi na yal nañu yàlla defal dégg ak topp yal na yàlla sàmm ñu sàmmal ñu suñu jëmm sàmmal ñu suñu diine. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.